إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. mbokki jullit yi am di jàmmee ak soppe yi nga xamante ne ci biir réew ak biti réew ak ñi nga xamante ne ñu ci gox yu fasantikoo yi nga xamante ne yéen ànd ak ñun ci télévision bu mag bii di télé de la victoire muy Ndam TV fa tabaarakallaahu nekk fii si Rufisque tey nag fa tabaarakallaahu ñoo ngi ci fukki fan waaw yu njëkk yi ci shahru Ramadan al Mubarak kon fukki fan yu njëkk yi tey lay jeex tabaarakallaahu te waxoon nañ leen ne leen fukki fan yu njëkk yi kat rahma la mooy yërmande kon lépp lu yërmande yàlla làmboo yàlla na ko yàlla dotti ci fukki fan yu njëkk yi ba képp koo xamante ne ak foo nekk ci àdduna yërmande yàlla googu fekk la fa sëmbartalu si sa kaw fa tabaarakallaahu kon nag démb waxoon nañ leen ne leen yeneen bi waxoon na ci xadis ne ruba soo imi bari na kuy woor laysa fi siyaami yi nekkul ci kooram googu ilal jooxay du dul xiifal wala atash ak coona waaw kan mooy oor ba ngoon jot nga ñëw ñu ne la amoo fi dara ak ni koor mettee mbokk yi koor metti na lool xiif waxkat ba nee na xiif du mbokk kenn du ko tuddee doom tabaarakallaahu ndax am na ñu tudd tabaski am na ñu tudd àjjuma am na ñu tudd àllarba am na ñu tudd nangam ak nangam ak nangam waaye xiif musuñu gis kenn koo xamante ne tuddee na ko doom ndax metti gi metti waaw mbokk yi ni xiif mettee nga woor ba ngoon ñëw présenter sa dossier ci kanamu yàlla ñu ne ko kat koor gi nanguwuñ ko lu waral nanguwuñ koor gi danga oor ba ngoon jëw gor wala nga jëw nit te mbokk yi est-ce que xam nañ ni ku am fukki nit ñu lay jëw daanaka boo tëddee nelawal fa tabaarakallaahu ku am fukki nit yu lay jëw daanaka boo tëddee mën ngaa nelaw ndax lan lu kooku jaamu yàlla ñu jël ko jox la ko dalal na benn nitu yàlla dañ ñëw ne ko yow diw de saa yi boo ko wanee ginnaaw sa der bi lay nekk di wax mu ne loolu kat yëguma ko woon bàyyi ba ngoon jot mu ne jënd lu am solo indi ko kat ne ko jox ko mu ne ko lu waral lii mu ne ko dama xam yiw bu mag bi may defal mu ne ko ban yiw laa la defal mu ne ko dama xam ni naafila mel te ma xam ne naafila kat nga ni wérde mel te ma xam ne wérde kat nga saa yi boo wérdee ba pare kat ñu taxañaat lépp jox ma ko loolu ku la ko defal kat mënutoo ko fay mu ne ko luy loolu mu ne dégg naa ne saa yi su ma la wanee ginnaaw nga jël sama der bi teg ci lu ñaaw te saa yi soo waxee ci man lu ñaaw yàlla jël mbooleem loo am ci lu baax jox ma ko loolu nag ku la ko defal mënoo ko fay waaye jooy kon mbokk yi woor ba ngoon di jëw nit ñu jël li nga ooroon yëpp jox ko dara jar noonu maytu suñu làmmeñ maam Mansour ma waxoon na ne kaffu lisaana nee na nga fekk sa làmmeñ wala tuuti gazarin an ixtiyaari namimati wal buhtaani nee na sa làmmeñ bul ko boyal bul nekk lu la loo war a wax rek wax ko nee na jullit du defe noonu ndax yàlla wax na yenente bi ne ko man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut képp koo xam ne nee na gëm na yàlla gëm na bis penc dina ñëw yenente bi nee na nga wax yiw soo mënul wax yiw nga noppi kon nag mbokk yi te tabaarakallaahu nañuy faral di wax lu baax ndax wax lu baax loolu la yàlla santaane soo demee ba mun a wax lu baax kat nga noppi te ñun xamuñu ne kii ñëw di la nettali ki ngay déglu moo ko ëpp bàkkaar nga ne ma oustaz lu tax loolu ma ne la boo ko mayul woon boo ko dégluwul woon du nettali ndax nit du toog nii di waxtu rek kon kii jëw ki toog di ko déglu jëw bi moo ëpp bàkkaar mbokk yi xam naa ne incha allah foofu la ñu yem ak yéen rek ci fukki fan yu njëkk yi incha allah
bu subaa rek comme ne ñu ngi dugg ci suba ñu war a dugg ci fukki fan yi ci digg bi incha allah dinañ ñëw ak yéen si yeneen thème yeneen waxtaan ci télévision bu mag bii di Ndam TV di leen jox dig daje ba suba incha allah yéen yàlla nangu suñu koor nangu seen koor wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.